وحيث قلت خلاف فذلك للاختلاف في التشهير. نينا batay muy wéy rek ci di leeral ay istilaaxam muy baat yi muy faral di jëfandikoo ci téere bi lan la ci jublu loolu la ñuy tuddee istilaax. baat sàngam bii ngay jëfandikoo daal loo ci jublu loolu la ñuy tuddee istilaax. léegi baat yi muy faral di jëfandikoo ci téere bi ba tey bokk na ci xilaafun lu mel ne li mu wax ne washtaraka bi qadri ihdahuma wa hal fi aaxiri alqaamati al ula aw awwali thaniyati xilaafun ci tisbaar ak tàkkusaan. nee na xilaafun googu foo ko gisee xilaafun googu nag foo ko fekk day fekk xikaaya ab xilaaf jiitu ko, maanaam day fekk mu njëkk a wax ne wuute am na ci ndax nangam ak nangam, ndax nangam la demee wala nangam la demee daat koy tëje xilaafun. loolu ne mu ne wuute am na ci ba xam tisbaar moo dugg ci tàkkusaan wala tàkkusaan moo dugg ci tisbaar. bi mu waxee loolu ba noppi daal ne lool xilaafun la. nee na loolu foo gis ma wax ko mooy wax yooya wala ñaari wax yooya benn bu ci nekk am na ñu ko siiwal, mooy am na ñu ko dëgëral daal, ñu wane ne moom lañ war a jàpp, am na ñu wax ne moom ci lañ war a def ifta. ne loolu foo ko gisee loolu la, kon ñaari wax yu dëgër la foo ko fekk. dégg nga foo ko gisee xilaafun. waaw foo ko gisee rek xam ne loolu la ci jublu, ñaari wax yu dëgër. moo xam nag ka ko doon tarjeex dafa waxoon ne al mashhuru kada, wala moo waxoon ne al mu'tamadu kada, wala al madhabu kada, wala al raajixu kada, wala al zaahiru kada. ala kulli xaal waxtu bu jëfandikoo baat bi wane ne daal wax ji dafa da ko jubloo dëgëral, wane ne wax ji ci lañ war a def ifta. masala yi nga xam ne wuute am na ci benn bu ci nekk kilifa ci madhab bi wax na ko ca, ñaari masala yooya wala masala yooya am wuute, loolu bu koy nettali nee na moom lay tuddee xilaafun. nga xam ne loolu dana mën a tax itam nga mën a xàmmee wax ju dëgër ak wax ju dëgërut. wax ju fépp foo gisee mu ne xilaafun rek xamal ne wuute ba am na solo, wuute ba dëgër na, ndax benn bu ci nekk ci ñaari wax yi am nañu ko dëgëral. du ñàkk nag léeg-léeg ñu leeralaat la ka ca wuute ak lañ ca dëgëral, loolu du ñàkk, moom danañ ko faral di def ñun ci biir téere bi insha allah. kon wa xaytu qultu waxtu ma waxee xilaafun baatu xilaafun fa dalika loolu lil ixtilaafi ngir wuute gala fi tashhiiri ci siiwal ga. waaw mooy borom xam ci boppam ñoo wuute, ñii tashhiir bi ñii tashhiir ba ci des. wa xaytu dakartu qawlayni aw aqwalan fa dalika li adami itilaaci fi lfarci ala arjaxiyati mansuusa. nee na wa xaytu dakartu waxtu bu ma tuddee qawlayni ñaari wax aw aqwalan wala ay wax ma tudd leen noonu daan ne nangam, maanaam ne ndax nangam wala nangam, daan ne qawlaani wala ma ne aqwaalun, wala sax ma daa di wax ne fa thaalisuha yatayammamu wa raabi'uha yajma'uhuma, yatayammamu in kasura wa raabi'uha yajma'uhuma. nga xam ne foofu tudd na aqwaal yi waaye tudd na ay wuute rek ci lu dul baatu xilaafun. nag dafa wax ne wuute am na ci ba xam ñetteelu wax yi mooy nangam, waaye baatu xawlu sax mën na ko bañ a tudd. nee na loolu li ma ci jublu mooy wuute dafa am ci masala mi te gisuma kenn ci waa madhab bi ku tarjiixal benn ci wax yooya wala ñaari wax yooya. nee na kon bu boobaa qawlaani laay wax bu dee ñaari wax la, bu dee ëpp na ko itam ma daal di wax aqwaalun. nee na noonu la koy faral di andee. moo tax mu ne wa xaytu zakartu waxtu ma tuddee qawlayni ñaari wax te mooy qawlaani la koy faral di tëggi nag ci biir téere bi, aw aqwaalan ba tey boobu itam aqwaalun lay faral di wax,
moom da koo nas bu noonu ngir nekk gi nekk maf'ul zakartu waaye ci téere bi da koy jàppee xabar moo tax qawlaani lay wax ak aqwaalu nee na loolu fa zalika loolu li koy waral mooy li adami itilaa'i ngir sama ñàkk yër fil far'i ci masala ma far buñ ko waxee mooy atteb sharia bu aju ci melow jëfi mukallaf bi waaw atteb fiq daal al xukmul fiqhiyu mooy far nee na ci masala moom ala arjaxiyatin ci ak lëng arjaxiya jublu ci gën a lëng xam nga afalu tafdil day tegti la ak ëpplente waaye fii laysa ala baabihi maanaam ak lëng rek moo xam ak lëng kese la wala ak gën a lëng mansuusatin guddi gu ñu yaxal mooy gisuma ñu tarjixal benn ci ñoom nga xam ne foofu kon dañ ciy dégg ne kon bu fekkente ne masala mi amut wuute kon day gàttañ lu ca wax jooja rek ndax loola moom huwa ma bihi l fatwa te loola lañ war a def ifta bu fekkente ne masala bi amut wuute bu fekkente ne masala bi am na wuute waaye xam nañ ne bii mooy raajix muqaabil ba nekk daif foofu itam yaakaar naa leer na ca raajix ba rek lañu war a gàttañlu bu fekkente ne nag bu ci nekk ci ñaari wax yi am na ñu wax ne mooy raajix ci ñoo xam ne ay kilifa lañ ñu ñuy sukkandiku ci seen tarjiix ci mazhab bi loolu nee na moom du ko àtte day ñëw rek leeral la ko leeral ne la am nañu tarjiixal bii am nañu tarjiixal bee moom la wax léegi ci xilaaful bu fekkente ne nag gis na wuute am ci ki ñuy wax lii ñuy wax lii waaye gisul kenn ci ñi ñuy sukkandiku ci seeni tarjiixal benn ca wax yooya nee na loolu lay nettalee ci qawlaani wala ci aqwaalu fii nag dañ ci xamee ne Cheikh Khalil dajale madhab bi ak ñoral kiy jàng téere bi ba mu nekk ku ñor ku yew ci fànn gi muy fiq boppam ubbi ko ci bu baax a baax loolu la jublu wa illaa bu ko neexoon noonu boroom aqrabul masalik def nga xam day gàttañlu ci mu'tamad yi rek ak raajix yi mu def ko ndax Cheikh Khalil àggoon na foofu ci xam-xam masala bu mu mën di doon rek mënoon na ko tarjixal mën naa xam ban moo see raajix ban moo see nekkul raajix waaye comme ni ma ko waxee bëgg a dajale mazhab bi ak yee ak ñoral kiy jàng téere bi loolu rek la ci jublu looloo tax mu gàttañ lu ci lii ni ma ko waxee léegi gàttañ lu ci dajale la mazhab bi noonu rek wa illaa ku dem ci téeram boobu di tawdix foofu ngay xame xam-xamam dëgg foofu tubaarkàlla day tontu di indi ay itiraadaat ak di leeral ay tontu ak itam di tarjixal lépp ndax foofa liggéey ci boppam la doon def foofa charx muxtasar ibnul xaajib moo ko taxoon a jóg foofu leer na fa bu baax leer na fa bu baax ne xam-xamam dëgg feeñalu ko fii moom day mel ne dajale mazhab bi rek la ci jublu woon waaw nee na wa atabiru dinaa itibaar mooy dinaa xalam mooy dinaa ko considéré dinaa ko jàppe ni ke luñ tudd minal mafahimi ci mafhum yi muy dégg-dégg yi mooy yi nga xam ne maanaam maanaa moo xamee ne dañ koy dégg ci biir wax ji rek waaye kii wax du ko tudd waaye yow da nga ko dégg ci biir wax ji loolu ñu tuddee mafhum nee na mafhum yooyu nag dinaa ci jàppe mafhuma charte dégg-dégg charte déggu charte faqat kese xam nga lii ci ilmul usul la gën a jëm xam-xamu usul ñoom dañuy faral di wax ne maanaa yi nga xam ne moom la ñuy déggee moom la ñuy jëlee ci baat yi ñaari xeet la mantuq ak mafhum bépp maanaa boo xamee ne ñi ngi ko déggee ci wax ji ndax waa ji da ko te waa ji tudd ko te dafa fekk waa ji tudd ko aji wax ji loolu ñu tuddee mantuq loo xamee ne nag déggewuñ ko ci
wax gi ko waaji wax xëy na ci naneen lañ ko déggee loolu ñu tudde mafhum lu mel ne boo ma waxee ne ma bul wax wax ju ñaaw sa ñaari waajur kàdduk bul wax wax ju ñaaw sa ñaari waajur dégg nga ci ne tere naa la ngay jëmale wax ju ñaaw ci say waajur loolu moom wax ji moo ko tegtale ba noppi luñ tudd la waaye ba tey dégg nga ci ne tere naa la nga di ko dóor ndax ku lay tere ngay wax ju ñaaw rawatina kon ak dóor léegi dóor googu kon loolu ñu tudde mafhum loolu xam da nga ko dégg ci biir wax ji rek waaye tudduñ ko wala ma ne la teralal ma diw sàngam bu fekkente ne farlu na ci xam-xam loolu li nga ciy déggee mooy bu fekkente ne farlu na teral ko waaye da nga ciy déggee ba tey ne ci waaye nag ci loo xam ne tudduñ ko ne bu farluwut bu ko teral loolu la ñu tudde mafhum léegi mafhum yooyu nag ñaari xeet la mafhumul muwaafaqa ak mafhumul muxaalafa mafhumul muwaafaqa mooy boo xamee ne liñ tudd ak liñ tudd ñoom ñaar ñoo bokk àtte maanaam liñ tudd bu fekkee luñ digle la wala luñ saxal la lañ cay dégg itam lu ñuy digle la wala lu ñuy saxal lay doon mafhumul muxaalafa nag mooy bu fekkee duñ bokk àtte waaw nga xam ne liñ tudd dañ koy saxal waaye liñ ci déggee dañ koy dàq wala liñ tudd dañ koy digle waaye liñ tudd dañ koy tere liñ ci déggee dañ koy tere loolu ñu tudde mafhumul muxaalafa lu mel ne misaal moom ma wax léegi falaa taqul lahuma uffin nga dégg ci ne kon bu leen dóor gis nga dóor gi ak liñ tudd te mooy nga ñàkkale na wax ju ñaaw ñoom ñaar ñoo bokk àtte ci ne ñoom ñaar ñëpp dañ leen a tere loolu ñu tudde mafhumul muwaafaq dégg nga moom nag ñaar la benn liñ ci déggee gën a foor ci àtte ba comme misaal moom ba tey ndax dóor ku nekk xam ne moom lañ gën a tere ci wax ju ñaaw ndax wax ju ñaaw li tax ñu di ko tere mooy lor gi muy lor te ku nekk xam ne dóor moo gën a mën a lor wala boog ñu tolloo nga xam ne ñoom ñaar ñoo tolloo ci jëm mbir mi lu mel ne suñ borom dafa wax ne inna alladhina yaakuluna amwaala yataama zulman innama yaakuluna fi butunihim naara wa sa yaslawna saira nga xam ne aaya boobu dañ ciy déggee tere ak tëkkoo gu am ci lekk alali jirim waaye ba tey fi mu toll nii lan moo tax ñuy tere lekk alali jirim mooy sànk ko ci lu dul ngërëmam sànk ko ci lu dul lu koy jariñ moom jirim ba loolu fi mu toll nii moo nga jël alal ja lakk ko ñooyam waaw ci jëmmi jirim bi rek laa waxuma ci jëmmi alal ja waaye ci jëmmi jirim bi nga lekk alal ja ak nga lakk ko ñoo yam ci moom lakk gi fi ne dégg nañ ko ci aay bi loolu la ñu tuddee mafhumul muwaafaqa boo xam ne musaa wii la mafhumul muxaalafa nag mooy boo xam ne moom ñoom ñaar bokkuñu àtte boobu ay façon la benn mën naa nekk ci li ñuy tuddee an nafi wal istithna lu mel ne laa ilaha illa allah foofu dangaa wax ne amul benn buur bu dul yàlla mantuux bi mooy dàq ak yàlla ci ku dul yàlla bu ko defee mafhum bi nag mooy lan mooy saxal ak yàlla ci yàlla kese moom yàlla rek mooy yàlla boobu dañuy wax ne moo gën a foor ci xeeti mafhumi muxaalafa yi bi ci tege mooy kii xasr ci innama lu mel ne nga ne innama al aalimu zeydun maanaam boroom xam-xam bi daal mooy zeyd ay laa siwaahu maanaam dañ ci dégg ne amul keneen kuy boroom xam-xam ku dul moom
fekkente ne dangaa wax ne innama al aalimu zaydun maanaam boroom xam-xam bi daal mooy zayd loolu dañ ciy dégg ne amul kaneen kuy zayd kuy boroom xam-xam ku dul zayd muy ñaar ak li ñuy tuddee mafhumul gaaya mooy boo tuddee ab daytal dañ ciy dégg ne kon la weesu daytal bu bokku ci lu mel ne humma atimmu siyaama ila layli mooy wane ne kon koor kenn du ko def guddi dégg nga ak itam mafhumul istithna lu mel ne kii akrimil qawma illa zaydan loolu dañ ciy déggee ne digal naa la nga teral nit ñi loolu mantuq la waaye tere naa la nga teral zayd loolu mooy mafhum bi ak mafhumu charte bii Cheikh Khalil di wax lu mel ne in yaqum zaydun fa akrimhu bu zaydun jógee rek na nga ko teral dégg nga léegi nee na am na yeneen mafhum muy mafhumu sifa mafhumul illa yépp daal dajale nañ ko ci waxi ibnu Ghazi ci mu wax ne sif washtarit allil wa laqib thaniya wa udda zarfayni wa xasran gayya muy mafhumu sifa mafhumu chart mafhumul illa mafhumul laqab dégg nga mafhumul istithna mafhumul adad mafhumu zarfi zaman ak zarfu makaan ak mafhumul xasr dégg nga ak mafhumul gaaya sif washtarit allil wa laqib thaniya wa udda zarfayni wa xasran gayya gayya mooy gaaya thaniya gële gi ma njëkkoon wax ci njëlbeenu chatre bu njëkk bi ci mujjantalu chatre bu njëkk bi mooy istithna la ci jublu kon léegi nag Cheikh Khalil dafa wax ne moom ñeenti mafhum yii rek lay intibaar muy mafhumu nafi mafhumu nafi wal isbaat te mooy laa ilaha illa allah ak mafhumul xasr bi innama dégg nga xam mafhumul xasr buñ ko waxee ñaar yooyu yëpp la ci dugg muy an nafi wal istithna mafhumul xasr buñ ko waxee mën naa nekk ci an nafi wal istithna ñu koy wax an nafi wal isbaat mën naa amee ci innama ak itam mafhumul gaaya ak mafhumul istithna kese lu mel ne akrimil qawma illa zaydan ak mafhumu chart boo xoolee mafhumu chart kon ci fooraay ñetti mafhum ñoo ko jiitu mafhumul xasr bi nga xam ne ñaar dugg na ci ak ronam muy an nafi wal istithna ak al xasr bi innama ak bi ci tege mooy ñaareelu mafhum bi mooy mafhumul gaaya ñetteel bi mooy mafhumul istithna ñeenteel bi nag mooy mafhumu chart Cheikh Khalil nee na ñeenti mafhum yi rek lay intibaar mooy ñeenti mafhum yi da leen di jàppe ni liñ tudd maanaam bu fekkente ne wax ji mafhum benn ci ñeenti mafhum yi am na ci mafhum boobu du ko tuddaat da koy jàppe ni liñ tudd rek day mel ni tudd na ko bu ko defee day jàll ca lam ca war a teg nga xam du ko tuddaat lu dul ngir soxla bu dee ngir nukta nag mooy lu mel ne ngir mubaalaxa wala ngir bëgg a gën a leeral wala ngir mu am leneen lu ci aju loolu nag mën naa tax mu tuddaat mafhum bi waaw kon wa atabiru min al mafahimi mafhum al charte faqat bu ne mafhum al charte faqat kon rawatina yi nga xam ne ñoo gën a for mafhumu charte bu dee yeneen ci des nag muy mafhumu sifa mafhumul illa yooyu waxul ne du ko intibaar déedéet waaye léeg-léeg mu intibaar ko léeg-léeg du ko intibaar waaw li gën a bari mooy du ko intibaar yooyu ndax yooyu léeg-léeg dañuy faral di doyadi mooy léeg-léeg dégg-dégg bari nekk dégg-dégg boo xam ne day des daal mënees na cee bañ a jublu li nga ci déggee loolu la ñuy tuddee mafhum bu doyadi dégg kon
yooyu sax bu ngeen demee ci usul da ngeen ci ama gën a amu baax waaye dama ci doon leeral rek liñ ci soxla ci téere bi waaw kon daal li ñuy dégg ci wax ci te tudduñ ko la ñu tuddee mafhum léegi nag yooyu Cheikh Khalil neen da ko jàpp ni luñ tudd nga xam ne bu fekkee am mafhum am na ci biir wax ji rek loolu du jar mu ci jaaraat day mel ne tudd na ko rek loolu la jubloo wax waaye nag ci charte bu fekkente ne mafhumu alxasr la ci ñaari xaajam yi wala muy mafhumul gaaya wala mafhumul istithna wala mafhumul charte ñeenti yi ci des nee na intibaaru ko nee na wa ushiru dinaa juñu bi soxixa ci wéraleef na aw istuxsina wala rafetloof na ila anna cheikhan ci ne ab sëriñ gayra alladina qaddamtu bu bokkut ak kenn ci ñi ma jiitaloon saxaha hada moo wéral lii aw istadharahu wala moo ko génne nee na bu ma nee soxixa léeg-léeg ñi itam ñu andi ko wala ustuxsina loolu moom dama ciy junj keneen ci kilifay mazhab bi ñi nga xam ne ay mujtahid mazhab lañ wala mujtahid tarjixi lañ bu fekk ñoom seen wax laay faral di indi ci biir kii bi seen wax laay faral di indi ci biir téere bi su ma indee seen wax soxixa laay jëfandikoo wala ustuxsina day mel ne nag lim jubi ci loolu mooy bu fekkente ne wax jooje sëriñ booba ko tudd kenn dañ ko ciy jiitu woon mu daal di ñëw daal di wéral wax sàngam ji loolu soxixa lay jëfandikoo bu fekkente ne sëriñ booba wax jooje kenn jiituwu ko ci woon moom moo ko njëkk a wax bu boobaa ustuxsina lay jëfandikoo waaw day mel ne loolu la ci jublu fii kon soxixa mooy loo xamee ne sëriñ ba jiitu woon nañ ko ci ustuxsina mooy loo xam ne sëriñ ba wax loola ci waa madhab bi kenn jiituwu ko ci woon kon istadharahu mooy génne na ko ay min indi nafsihi sëriñ yooyu nag mooy comme ñi nga xam ne ay kilifa lañ lu mel ne Abu Bakr at-Tartushi ak Abu Bakr at-Tartushi ak Qaabisi ak Baaji ñooñu lay faral di njël loolu ak Ibnu Abdissalaam ak yooyu nee na wobi taraddudi nee na bu dee taraddudun nag muy ak déngi am na ci fu ma ko waxee xamal ne benn ci ñaari mbir laa ci jublu benn maanaam ma jubloo wax ne boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy al mutaaxiruun ñoo wuute ci nettali yiñ jële ci mutaqaddimu di waaw nga xam ne mën naa nekk kenn ci ñoom mën naa maanaam mutaaxirun yooya noona mën naa nekk kenn mutaqaddimun boobu itam mën naa nekk kenn lu mel ne bu fekkente ne kenn ci mutaaxirun yi ku mel ne ibnu abi zeydin dafa wax ne masala sàngam bii kat jële nañ ci ibnu qaasim mu wax ne àtt bi sàngam la gannaaw bi moom ibnu abi zeydin ci boppam wala keneen ku dul moom ku mel ne ibnu bashir wala ñooñu daal di nettali wax daal ne masala sàngam bii kat jëlee nañ ci kenn ci mutaqaddimun moo xam ibnu qaasim moomu la wala keneen ci misaal mu ne saxnuun wala ashab wala muy ibnu qaasim mooma nga xam ne moom la ibnu abi zeyd nettalee woon ba tey daal di waxaat ne jëlee nañ ci moom nangam lu wuuteeg loolu bu fekkente ne daal mutaaxiroon yi bi ñuy nettali ci jële ci mutaqaddimun yi ci foofu la wuute gi amee kii nettali lii jële ko ci kenn ci mutaqaddimun yi kii nettali jële ko ci kenn ci jële ko ci mutaqaddim boobu wala beneen mutaqaddim nee na loolu lay jëfandikoo taraddud loolu nag li koy waral mooy bu fekkente ne mutaqaddim ba kenn la maanaam nga xam ne ibnu abi zeydin moo nettali ci ibnu qaasim jële ci moom mu wax nangam gannaaw bi ibnu bashir tu xalaat laneen wala baaji tu xalaat laneen jële ko ci ibnu qaasim waaye ñu daal di cay wuute nga xam ne mutaqaddim bi kenn la benn loolu li koy waral mooy ibnul qaasim da cay am ñaari wax kon nga xam ne ibnu abi zeydin day tuxal lii baaji daal tuxal leneen wax ji ci des wala boog benn wax la sax waaye waxam daal di jamtalu ñaari anam kii nettalee ku ci nekk ci ñoom ñaar nettalee ko ca nam ko déggee ñaari anam yooyu ci lay nekk
bu fekkente ne nag mutaqaddim ya bokkuñ nga xam ne kii dafa nettali ci ibnu qasim mu wax nangam kii nettali ci Suxnun mu wax nangam mën naa nekk comme noonu ma wax ak wuute mën naa nekk ba tey comme wuuteeg déggin ndax léeg-léeg ñoom ñaari imaam yi ñoo bokk lu ñu wax waaye ki nettali ci ñoom ku ci nekk ci ñoom mën naa bañ a dégg lañ wax dégg nga waaye li ëpp ci foofu moom wuute lay doon li ëpp ci anam googu mooy bu fekkee mutaqaddim yi bokkul li ci ëpp wuute lay doon bu boobaa tax mu ne wi taraddud mutaaxirin ngir déngi way mujj ya fi naqli ci nit ñuy toxale jële ca way jiitu ya aw li adami nassil mutaqaddimina wala bokk ñoom ci seen bopp ñoo wuute ñoom mutaaxiruun yi ci boppam ñoo wuute ci àtte bi ñii ne dagan na ñii ne daganut te li ko waral nag mooy mutaqaddimoon yi dañoo nassalut ca dañoo gisul benn nas bu mutaqaddimoon yi am ca masala moom nee loolu ba tey taraddudun lay wax mooy wuute goo xam ne dafa nekk diggante mutaaxiruun yi te li ko waral mooy mutaqaddimoon yi dañoo nassalut ca masala moom waaye jubluwul ne maanaam fi mu ne lii mën nga koo jànge ne aw li adami nassil mutaqaddimina mu mel ne dañ koo ataf ci taraddudil mutaaxirin fi naqli maanaam nga xam day mel ne dafa jubloo wax ne danaa wax taraddudun jublu ci ne maanaam mutaaxiroon yi dañuy déngi ci nettali ci mutaqaddimoon yi jubluwul loolu ci ñàkk yàqu dañ ciy déngi ba xam mutaqaddimoon yi yàqal nañ ci wala déet jubluwu ci loolu dañ jubloo wax mooy ñoom ci seen bopp ñoo déngi ci àtte bi ñii wax ne àtte bi lii la ñii wax ne àtte bi lii la loolu nag li koy waral mooy li adami nassil mutaqaddimin li koy waral mooy masala boobu dañ cee gisul benn yàq boo xamee ne kenn ci mutaqaddimoon yi def na ko ok waaw aw wala boog ñoom nga xam nii nga koy jànge aw wala ñoom mutaaxiroon yi wuute ci àtte bi ñoom seen bopp ñu wuute ñii ne lii la ñii ne lii la li adami nassil mutaqaddimina te la waral ñu wuute ñoom mooy ñàkk ya xaluk way jiitu ya wa bi law dinaa juñu ci law ilaa xilaafin jëm ci dàq ab wuute madhabi yun guy ko jóg madhab boo xamee ne ci biir madhab bi la amee nee na law nag moom bu ma koy faral di andi dinaa ko andi ngir junju ab wuute boo xamee ne ci biir madhab bi la ma di ko raddu lu mel ne ma daan ne àtte bi da nangam la walaw nangam ñu ne foo gisee ma wax loolu mooy wane ne am na ñu wax leneen la ca des waaye moom laa jubloo raddu comme lu mel ne danaan la xoromkat ku ko sotti ci am ndox loolu du ko tee baax du tee ndox ma des na ci mën a jàpp daan ne walaw xasdan maanaam ak doonte ka ko ca sotti moo ko ca jublu dañ ciy dégg ne kon dafa am ñu wax ne bu fekkente ne ka ko ca sotti moo ko ca jublu day yàqu léegi nag mu di ko raddu nag muy raddu wane ne wax jooju du wax ju taxaw mu ne walaw xasdan ne loolu foo ko gisee xam ne loolu la jublu ilaa xilaafin jëm ci raddu ak wuute madhab yi yun gi ko jóg madhab wuute goo xam ne ci biir madhab bi la am daal bu ma koy raddu law laay jëfandikoo bi law ci law ilaa xilaafin jëm ci dàq ak wuute madhab yi gi ko jóg madhab waaw loolu mooy xaaliban waaye léeg-léeg nag mu jëfandikoo ko ngir mubaalaxa rek loolu tamit danañ ko faral di leeral insha allahu taala ci biir duruus yi insha allah lii muy jëfandikoo ci law nag safaana moom lay def ci in moom li gën a bari li mu jaradil mubaalaxa rek la koy jëfandikoo waaye léeg-léeg mu jëfandikoo ko ngir dàq ci ab wuute boo xamee ne xaarijal madhab la boo xam ne nekkul ci biir madhab bi lu mel ne li mu wax ne ab yéefar wurta dugg jàkka daan ne wa in adina muslimun doonte ab jullit moo ko ci jox ndigal wa in adina muslimun googu day mel da ci raddu waale madhabu shafiiya yi nga xam ne dañoo gis ne aha kay bu fekkee ab jullit jox na ko ca ndigal dana mën a dugg ci biir jàkk ok kon mën ngaa wax ne boobu in li gayri madhabiyin